seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. ok ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen baalu di leen baal fii ci seen chaîne Benno 28 seen émission bu mag bi ñu tuddee Benno Sport ki nekk ci kàddu gi di seen mbokk seen xarit Papa Ndiaye. tey nag ñu ngi commencé championnat bu Sénégal bëgg leen a jox championnat bi ni mu demee balaa booba it ñu félicité suñu gaynde yi nga xam ne ni qualifié nañ final war a dajeek équipe bu Maroc final bi ñu ngi ko jàpp ajjuma incha allahu rabbi bu 21h jotee di ñaan yàlla subhanahu wa taala suñu gaynde yàlla may leen ndam. championnat Sénégal résultat yi ñi la tëddee football nan Jaraaf ak Linguère doon match nul 1-1 Sonacos moo gagné Jàmbaar 1-0 Seneps Génération Foot moo ko dóor 2-0 Casa Sport moo gagné Guédiawaye 1-0 Dakar Sacré-Cœur Mbour moo gagné 1-0 Teungueth gagné AS Pikine 1-0 ba léegi ki nekk si bopp bi Génération Foot moo jël premier deuxième Jàmbaar troisième Casa Sport. donc bu ñu jógee championnat bu Sénégal dañuy jubali ci championnat bu France waaye balaa boobu dañuy ñaan suñu mbokk yi nga xam ne ni sport yitteel na leen ñu abonné bés cloche notifié bu ko defee vidéo bu ñu dugal ñu mën koo am. championnat France résultat yi ñi la tëddee Lens ak Reims Lens moo dóor 2-1 Strasbourg gagné Nice 2-0 Paris Saint-Germain moo dóor Ajaccio 5-0 Clermont moo gagné Lyon 2-1 Montpellier ak Lorient ndam demul dem dëkkul 1-1 Brest moo gagné Auxerre 1-0 Rennes moo gagné 4-0 Toulouse ak Nantes dañoo tembo ndam demul dem dëkkul 0-0 Monaco ak Lille aussi ndam demul dem dëkkul dañoo tembo 0-0 Marseille moo gagné Angers 3-1 France ba léegi Paris moo jël premier deuxième Lens troisième Marseille. bu ñu jógee France dem Italie xam nga ne championnat ba ñoom ki ko jël mooy Naples match yi nii la demee Lazio ak Lecce football nan ndam demul dem dukkul ñu def 2-2 Salamartino mooy équipe bu Boulaye Dia ñoom ñoo gagné Atlanta 1-0 Spezia moo gagné Milan AC 2-0 Inter de Milan moo dóor Sassuolo 4-2 Verona ak Torino moo gagné Verona 1-0 Fiorentina moo gagné Udinese 2-0 Monza moo gagné Naples 2-0 Bologna ak AS Rome ndam demul dem dikkul ñoo def 0-0 Juventus moo dóor Cremonese 2-0 donc championnat Italie Naples moo jël premier donc mooy champion bi deuxième bi di Juventus troisième bi di Inter. bu ñu jógee Italie jógee France dañuy dem Angleterre résultat yi ñi la tudde Leeds Newcastle dañoo def match nul 2-2 Aston Villa Tottenham Aston Villa dóor ko 2-1 Chelsea ak Nottingham Forest ñu def match nul 2-2 Crystal Palace ak Bournemouth Crystal Palace moo ko dóor 2-0 Manchester United moo dóor Wolverhampton 2-0 Southampton Fulham moo gagné Southampton 2-0 Brentford gagné West Ham 2-0 Everton Manchester City fekk ko ci dëkkam dóor ko 3-0 Arsenal mu nekk surprise bu mag Brighton fekk ko ci biir dëkkam dóor ko 3-0 Leicester ak Liverpool incha allahu rabbi tey ci altine ji leen war a fubal. donc championnat Angleterre ba tey ñi la tëdd Manchester City moo jël premier deuxième di Arsenal troisième di Newcastle donc Manchester City rawee na Arsenal 4 points ak benn match retard. ñaari victoire moo ko dese benn match moo ko dese bu gagné benn match bi daanaka jël na championnat. bu nu jógee Angleterre dañuy daw dem Allemagne ñoom seen résultat ñi la tudde Cologne moo gagné Hertha 5-2 Bayern dóor Schalke 04 dóor ko 6-0 Union Berlin gagné Fribourg 4-2 Francfort gagné Mainz 3-0 Wolfsburg gagné Hoffenheim 2-1 Bochum gagné Augsburg 3-2 Dortmund gagné Mönchengladbach 5-2 Stuttgart gagné Bayern Leverkusen 3-1 Leipzig gagné Werder de Brême 2-1
championnat bi Bayern moo jiitu ki ci topp di Dortmund troisième bi di Union Berlin. bu ñu jógee Angleterre jóge France jóge Italie dañuy dem championnat Espagne ñi ngeen ko xamee résultat ñi la tëdde Mallorca moo gagné Cadiz 1-0 Real Sociedad Girona ñu def match nul 2-2 Osasuna gagné Almeria 3-1 Villarreal gagné Atlético Bilbao 5-1 match boobu dañ fay taxaw ndax sénégalais bi di Nicolas Jackson dugal na ñaari but moom moo nekk Villarreal. Real Madrid gagné Getafe 1-0 Celta de Vigo gagné Valencia dóor ko 2-1 Elche gagné Atlético de Madrid mu nekk surprise dóor ko 1-0 Elche moom wàcc na. Valladolid ak FC Séville moo ko dóor 3-0 Espagnol de Barcelone ak Barcelone moo ko dóor 4-2 donc Betis bu Sabali ak Rayo bu Pathé Ciss ñoom tey ci altine bi la ñuy football donc championnat Espagne tey jii Barcelone moo jël premier deuxième Real Madrid troisième Atlético de Madrid donc tey jii Barcelone matcham bi doon football tey bi mu gagné moo tax tey Barcelone mooy champion Espagne ci saison bi léegi leneen li ci des mbokk yi mooy Champions League comme ni ngeen ko xam ne Champions League football nañ ko mardi ak mercredi résultat yi ñi la tëdd Real Madrid ak City dañoo defoon match nul 1-1 Milan ak Inter de Milan 2-0 donc match retour yi ci mardi incha allah Inter Milan mercredi City ak Real Madrid bu dee UEFA aussi kazalika jeudi la ñuy football match retour yi match aller Juventus moo gagné woon ak moo FC Séville dañoo def match nul 1-1 AS Rome gagné Bayer Leverkusen 1-0 donc retour yi jeudi la incha allah pour taxaw ci match Real Madrid ak City muy match boo xam ne bu am njëriñ la boo xoolee match boobu dina metti parce que Real Madrid gagné moo ko arrangé City aussi gagné moo ko arrangé mais City chance bi mu am mooy ci terrain lay footballé te boo xoolee statistiques yi City pendant 25 matchs moo ngi nii yu Coupe d'Europe kenn gagné ko ci terrain am donc muy nekk match bu méttee ci Real Madrid parce que tey jii pronostic yëpp City lañ jox favori boo xoolee match aussi Inter ak Milan daanaka pronostic yëpp Inter lañ jox favori parce que ndax ale bi moo dóoroon 2-0 mais daal lu ci mën a am mooy ay match weekend semaine bu neex la yoo xam ne ay match yu neex moo ci am donc mbokk yi loolu moo fa ruutoon ci wàllu tàggat yaram ñu ngi leen ñaan fi anam jàmm